labanan xaalisan saa'iqan lish-sharb waaw te lii may wax dama ci bari seede gis nga dama toog Ablaye Njaay Séeni bu Xombal xawma ku ko fi xam waaw kay mu ñëw ni ma sa mag sa xarit Serigne Cheikh Mbacké daf la bëgg a gis ma ni ko wax ko ni ko fu ma wax rekk ma fekk ko fa mu ni ma dafa bëggoon ngeen daje kër Mëgey Cuun ma xaw jaaxle nag ndax Mëgey këram dafa taalibe ba mu ëpp amul sax lal amul sax fauteuil waaye fa la nuy nekk man def naa ak moom fanweeri at Mëgey Cuun def naa ak moom fanweeri at te noyeewul lu dul waa kër Cheikh Saadu Abi man may noyee Cheikh moom muy noyee waa kër Cheikh Saadu Abi ñu bokk benn kër gi di tëdd ci suuf mbés kër gi amul lal amul fauteuil te Serigne Cheikh bëgg fa ñëw mu jaaxal ma lool ma ne Ablaye téema forcé ñu dem seeti lu ñu mën a jënd rek tappi walla dara indi ko mu ni ma ëpp naa def na ndax dina ko comprendre ca gannaaw timis rek mu ànd ak moom ñëw comme amuñu courant ñu taal pétrole mu ni ma man de aveniru xale yi rek moo ma jaaxal sunu doom yi ak sunu jarbaat yi ñu bàyyi leen fi ñu sacrifier leen dara jaru te itam mag mu ne xam na ni dema ko dese te xale yi bu ñu amul ku leen taxaw rek ñu sacrifier leen man dal Cheikh lii moo ma indi ma bëgg ci waxtaan ak yow keroog lu nu war a waxtaane rek daf doon tàggoo billaahi wal kitaabi loolu moo tax ma sawar ci contact yi Pape Malick wax ci Serigne Abdou Lahad ak Serigne Saliou ngi taalibe bi gën a xër ci moom muy Yërim Fay yéen wóor na leen ni daan naa nekk tugal soxla dara ci sama armoire duma am kóolute ku ko ubbi lu dul Yërim te taalibe Serigne Saliou la waaw am na nu fukki at ak ñett nekk ko pour wax la ni ñun dëgg rek la ñu xam fu nu ko fekk topp ko Serigne Abdou Lahad loolu laa doxale woon sama digganteeg moom Serigne Fallilou loolu laa doxale woon sama digganteeg moom Serigne Cheikh Mbacké loolu laa doxale woon sama digganteeg moom Serigne Saliou loolu laa doxale sama digganteeg moom Mëgey bu ma masaan ni dama bëgg yónnee addiya sama waa kër sëriñ ca gànnaar ma dindi sama participation jox ko ndax na mu bëggee barke noonu laa bëggee barke Yërim Fay ci daayiraam bu ñuy def gàmmu bu dee yóbbu participation ma dindi sama participation jox ko ndax ni mu bëggee barke noonu laa bëggee